أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله عن القطب الأكبر صاحب الختمية والكتمية سيدنا وشيخنا أحمد بن محمد الحسني الفاطمي، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. bokki jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sayidna Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu yàlla ak mbaaxam seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di leen ko defal mu di tabaarakallahu waxtaanu burdu bi ci xilaasu dahab fi sirati xayril arab. tabaarakallahu comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi ci octobre gàmmu 2021. ñu nekkoon nag yéen ci fukkeelu bunt bi ak ñett ci xilaasu dahab fi sirati xayril arab, mu di buntu xare yi. ñu leen koy faram-fàcceel comme ni leen ko waxe woon. ñu ngi mujjoon a waxtaan ak yéen ci xare bi di badru sughra wala dégg nga badrul maw'id. tey nag ñu bëgg a dikk ak yéen ci dawmatoul jandal. mu mel ni dawmatoul jandal xare la ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko mu sori lool madinatul munawwara. li waral nag xare bi du dara lu dul yaatal lislaam ba kilifteefam mën a jéggi arab yi ba dem ci ajam yi ba mujj sax mu matale àdduna bi yépp. ndax dawmatoul jandal dafa nekk frontière diggante réewum Xijaaz ak réewum Sham. mu nekk itam zone boo xam ne ci wàllu commerce dafa nangu lool, barkeel lool, ba ñi dëkkee Syrie ak Irak xam nañu gox boobu, ndax am na marché bu mag bu fa nekkoon ñu tuddee ko suuqu dawmatoul jandal. barab boobu nag li tax mu am barke mooy doomu ko yàlla barkeel moo ko dëkke woon, moo tabax dëkk ba, mu di doomu suñu maam Ismaïl di dawma ibnu Ismaïl. kon turu dëkk ba ñu ngi ko jële ci turam moom dawma ibnu Ismaïl. jandal nag li muy firi moo di alxijaara, moo di xeer. comme dafa tabaxoon dëkk, benn tata la fa tabax, mu di palais bu nga xamante ni tabax ba dëgër na, am sécurité, yéeme. barab bi mu ko tabax nag di ay xeeri kese, loolu tax ñu jël xeer ya sësale ko ak turam, mu di dawmatoul jandal, mu jóge ci dawma bi nga xamante ni moo di doomu suñu maam Ismaïl. kon
gox boobu su dee ci wàllu stratégie dafa arrangé jullit ñi ndax su fekkee yilif nañu ko daf leen di may ñu mën a attaquer romain yi daf leen di may itam ñu mën a attaquer perse yi ndax ñaari puissance yooyu ñoo fi nekkoon te l'islam moo leen fi war a jële barab ma nag commencé ñàkk sécurité ndax ay saay-saay dañu mujj ñëw di dogali nit ñi foofu tabarakallahu di nangu seeni alal rawatina ñi daan def commerce di jóge Cham addu kalpe ya bari fa agression bi bari fa ba ña ko fay def mujj nekk puissance boo xamante ni seen xel sax dafa nekk ci attaqué si Madinatul Munawwara ñu wax ko nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme moom yàlla ko yónni di ko sant muy def yàlla xamal ko ne ko jógal ci lu gaaw nga régler problème boobu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg nag comme xamul barab ba te barab ba itam sori na ndax diggante dawmatul jandal ak Madinatul Munawwara mat na 600 kilomètres kon sori na yonent bi jóg ànd ak junniy soldaar tabarakallahu daal di wut nag ku ko wan yoon wi ki mu jël mu ngi tudd mazkur bokk ci giir uzra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nelaw bëccëg bi di dox guddi gi ngir bañ rekk fa mu jëm ñu teel koo yëg li mu bëggoon mooy bett leen ne kërëb ci seen kaw tabarakallahu bi nga xamante ni yonent bi jub na tabarakallahu noonam yooyu bi ñu ko yëgee dañu daw tasaaroo ca kaw montagne ya bi yonent bi duggee daanaka fekku fa kenn daw nanu bàyyee ko seen bëy yaag seen xar yaag seen gëléem yaag seen nag ya bàyyi fa alal ju bari alal jooju nag jullit ñi màng ko ñoom ñu daw rawale seen bakkan ñu jàpp fa benn waay indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi laaj ko an sa gaañi bëgg a xam ay xabaar ci ñoom ndax dañu nekk ci yeneeni barab pour préparer songu jullit ñi fu ñu nekk ndax fii fekku fi kenn waa ji xamal ko ne ko bi ñu yëgee ne yéen a ngi ñëw te jege si ngeen ci lañu ragal ñoom ñëpp dañoo daw tasaaroo ci kaw montagne yi ñii kay fasatuñu xeex ak yow nu ñu muccee lañuy wut yonent bi gaaral ko lislaam mu daldi gis ne lislaam diine ju logique la moom waa ji mu daldi nangu daldi tuubul ngir ragal waaye dafa tuub ngir xam ne lislaam mooy diine dëgg ji yonent bi toog na fa ay fan tabarakallahu gisul kenn mu yebal saraya yi pour ñu surveiller zone boobu mu gis ne saay-saay si addu kalpe ya fa nekkoon ñoom ñëpp daw nanu léegi gox boobu mujj nekk ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la nag wax saxaaba yi ne leen kon nanu wàññeeku comme ñi ñu fi fekk si woon ñemewuñ ñu daw nanu ñibbi
loolu la muy wane moo di ne fii moom l'islam moo fi teg tànkam, l'islam moo koy contrôler, léegi mu ngi ci loxo jullit ñi. bi yonent bi di retourner nag ci yoon wi ci la dajeek buur bu mag bu ñuy wax Uyayna ibn Hisn al-Fizazi, nga xam ne yàlla da ko mayoon daraja ci aw nitam ba bu meree 10,000 soldaar daañu ko merle. kaana yaghdibu li ghadabihi 10,000 muqaatil. waa ji bim ne jàkk yonent bi gis ko ak i soldaaram dafa tiit ak li ko yàlla di may ci doole yépp, ba dafa ñëw ñaan yonent bi ne ko dama bëgg a xaritoo ak yow, ñu siñante pacte jàmm. tabaarakallaahu. moom itam mu ngi dëkke gox boobu, wante gis nga tàllal na yonent bi loxo jàmmoo, ne ko duma xeex ak yow mukk, te itam koy xeexal danaa la jàppale, man itam ku may xeexal nga jàppale ma. ba ñoo d'accord ca loola signé pacte jàmm. mu ñaan yonent bi nag ne ko comme dama bëri jur te léeg-léeg dañuy dugg àll bi rek di for, maa ngi lay ñaan bépp gox boo yilif sama jur am sañ-sañu for fa, am sañ-sañu ñu sàmm leen fa. yonent bi ne ko may naa la ko. tabaarakallaahu. kon loolu la muy wane rek mooy l'islam gi nga xam ne moom la ñu néewaloon doole ba génnee ko Makka, mu ñëw Madinatul Munawwara bëgg ko néewal doole tax ñu attaqué ko ca Badr, yàlla may ko ca ndam, ñu attaqué wat ko Uhud. tabaarakallaahu. mu am fa defet tax juif yi nar koo yeb, mu jëflanteeg Bani Nadir. Abu Sufyaan bëgg ko attaqué si waat ci Badru Sughra, yàlla sànni ci seen xol ak ragal, ñu mujj wàññeeku. léegi nag yaatu na ba léegi mu ngi ca frontière ba diggante Xijaaz ak Shaam. loolu lépp mu ngi ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dégg nañu lislaam ba sax léegi waa Syrie, Jordanie, Palestine, Irak ñu ngay dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te booba lislaam benn daayira bu tuuti la woon rek bu nekkoon ca Makka. léegi ñëw na Medina ñu koy xeex, waaye mu ngay gën di yaatu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàññeeku na ndax noonam ya dañoo daw, ñemewuñu ko. ñu ne lu waral nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare bi, ndax bu bàyyi woon saay-saay si foofa, loolu dafay néewal doole lislaam. moo tax mu bëgg lislaam am doole, looloo tax mu nangu zone boobu, ndax ñaari puissance mënuñu nekk ci Xijaaz. te bu bàyyi woon saay-saay si addu kalpe yi nekk foofu ci zone boobu di dogale nit ñi, di nangu seeni alal, bu ñu demee ba nekk puissance rek, léegi lislaam dafay daldi xaw a faible. yonent bi bañ loolu, moo tax mu daldi dindi loolu ci saasi. bi ci des itam bokk na ci li tax mu jóg attaqué leen, ndax zone boobu ci économiquement su amul sécurité, léegi Medina day am problème, Makka am problème, ndax seen tukkikat yi fa leen daan jaar di jënd ji marchandise. bi ci des itam fokk itam mu yëgal
ñi dëkkee Xijaaz moom yonent bi ne seen sécurité ak seen kaaraange mu ngi ci loxoom kon nag ku fi naruk njubadi moom moo koy faj ba ñu mën a wóolu lislaam tabarakallahu doyloo ko comme diine mën a laqatu ci keram ak kaaraangeem bi ci des mooy xañ Quraysh ñu bañ a am benn allié bu leen di dimbali ci wàllu commerce bi ci des itam wan romain yi ne leen ñu ngi ñëw kat ndax message bi yàlla jox yonent bi du pour arabe yi rek pour adduna bi yépp la kon tabarakallahu xare boobu moo di dawmatul jandal yonent bi dellu si na Medina ghaniman salima dellu si na di aji màng dellu si na itam di aji mucc tabarakallahu kon la ko yàlla mayoon ca badru sughra tabarakallahu moom la ko mayaat fii ci dawmatul jandal tabarakallahu kon ñu war a dikk ak yéen ci Muraysiya muy xare bi nga xamante ni tabarakallahu lu bari xew na ci